leen jàmm mbokk yi ñu ni topp duñu taaxeeru saa su ne way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax man la gis nag président Macky Sall am na benn presse bu mu doon waxal ñuy jokkalante ay question ba mu ko laaj si mbirum Ousmane Sonko nag mu naka nag bu fekkonte ne Sénégal gi nekkul démocratie absolue kon nag yëngu-yëngu Ousmane Sonko yi kon nag lijjanti nañ ko bu yàgg nag lu si mel ne wàllum troisième mandat nag ba tey président Macky Sall ma nga xam ne nekkul question juridique parce que nag moom yoon may na ko nag mu nekk am li nga xamante ne seen moo di troisième mandat moom nag mooy xool sans dépense yi circonstance rek naka lay def bu ko neexee bokk wala du bokk loolu nag moom la concerné mais nag kii di Macron nag nee na bul bokk si li nga xamante ne seen moo di élection yi 2024 kii di njiital Pastef di wuyoo si turu Ousmane Sonko démb nag sa lalu hôpital lay yëkkatee ay kàddu di xamal ne ay ñoom daal ñoom daal ñooy bokk xeex bi du génn fenn naan day faju ji fi nga xamante ne si ne moo di bitim réew te xam na ñoom ndëgg sërëx bu ne dana leen ko tegal kii di Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp moom nag ba tey bàyyiwul kenn ki nga xamante ne si ne moom moo di Mansour Faye ma ngi ko teg soog ba tey rek di ko tiiñal li nga xamante ne si ne moo di 94 millions